ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. Ndeysaan waaye lu ma ngi noonu Général bu Malika ndeysaan le grand champion yegsi na Général ndeysaan top 5 a ngi noonu top 5 a ngi noonu borom Gambia ndeysaan top 5 a ngi noonu yaram bee xasee la gars yi jël avance ah gars yi damaa ñëw si làmb ji dama ñëwoon pour compétir mais damaa ñëw ñu ne ma poids bi daa fees Gambie laa jógee ba fii ñëw bëre ah li ma seet amul problème mais Moustapha Gueye naar sokaas nañ ma xaar mais Alburaax waa parcelle yëpp maa ngi leen di woo promoteurs yi maa ngi woo promoteurs yi instant yi sama yaram daa xasan kenn du jaga ndeysaan o ba léegi noonu waaye ngañ seen ndeysaan moom moo ko bëgg noonu doomu baabu gam la waaye ngañ seen moom ndeysaan ndeysaan waaye Boy Faye ngi noonu Boy Faye ngi noonu le grand champion ndeysaan mi ngi noonu ñëw na tey ci 10 millions yi li histoire yaakaar naa ne yàgg na koo bind lu jëm ci wàllu lamb Boy Faye da ngaa ñëw rek amateur yëpp jug ndeysaan le grand champion nee na après Vieux yaa ngi noonu le grand champion Vieux yaa ngi noonu ndeysaan ngi noonu ànd ak rek rek nga ngi noonu ndeysaan ànd ak Vieux yaa doomu ndayam Vieux yaa le grand champion ndeysaan wuy ko ordinateur a ngi noonu
ndeysaan ndeysaan Reug ngi noonu ànd ak Vieux Dacia Vieux Dacia doomu Kër Massar la ñu ko gaay bàyyi xel le grand champion ndeysaan Vieux dëgg naa la njëkk waaw mais sant yàlla rek waaw mais sant yàlla rek waaw xam nga tey entraînement daa métti luñ teg nekkul bu ñii lamb ji nag bëri na ay waxkat mais bërul mbër bilaay walaay ay ñum la bëri mais bërul mbër di ko ñaanal bu doon ndam li yee kii sama mag la kii am jabar moo tax bokkatul nekk lu muy def lépp dafa ma dégg ko te yàlla tax dañuy entraîné am te yàlla tax am ngir dara intérêt ngir gis ya yaakaar waaw maa gën a kontaan le grand champion waaw mais dama ne kii mooy Vieux kii dama ne waa Dakar xamaguñ ko billahi wallahi talaahi dama ne gars yi nanu jël combat am billahi wallahi waa Dakar xamaguñ ko kii bëreegul dama ne kii bëreegul dara kii doomu Saalum la bëreegul dara barki Mame Cheikh Fall billahi wallahi jaajëf yow tamit grand kontaan na si yow billahi wallahi kii mooy Vieux Dacia borom Kër Massar borom Jaxaay borom 35 bloc yi ci arène nationale nee naa la mi ngi noonu doomu yaay Reug Reug le grand champion Vieux Dacia ay Cheikh a ngi noonu ndeysaan Cheikh Tidiane a ngi noonu ndeysaan le grand champion moom it yegsi na attention Cheikh Tidiane xale baa ngi noonu laa ilaaha illallah moom it wàcc si na si 10 millions yi moom it wàcc si na si 10 millions yi ndeysaan mi ngi noonu mi ngi noonu ndeysaan ndeysaan Cheikh a ngi noonu Cheikh maa nga galañ bi ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw